dal leen ak jàmm mu mel ni rek ki la di Madiambal Diagne moom daal nay génn félicité Ousmane Sonko ci majorité écrasante bi nga xam daal na koy am résultat yi lépp sax génnagul waaye nag li jot a génn daal mel na ne ki la di Pastef jamono ji moo jël raw gàddu ga ndax am na lu toll ci 119 députés loolee nag tax Madiambal Diagne génn waaye nag ma ngay wax ne du tax mu bàyyi loxoom ca comme na mu daan def rek ci di alerté ñuy liggéey waaye itam bàyyi wax jekk yu ni mel. kon moom ma ngay wax ne rek ma ngay félicité Ousmane Sonko moom Madiambal Diagne ni ki noonu ki nga xam ne moo di njiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany mu mel ni daal jamono ji moom boppam daal dafa daal di tourné ndax kat ma ngay félicité Ousmane Sonko di ko sant moom mi nga xam ne gis nañ ko ne saabu Ousmane Sonko defee déclaration mu génn def point de presse di ko contre waaye ñoom nag mu mel ni ndamul Ousmane Sonko li def leen daal di bett lool ñoom ñi le jamono ji jàpp nañ daal biir Ndakaaru Ousmane Sonko moom mënu koo daal di gagné la tax sax mbir ma gën leen a jaaxal moo di Barthélémy Dias mi nga xam ne mooy maire bu Ndakaaru Barthélémy mu mel nag violence yi nga xam def na ko ci élection yi daal tax na koo yàqal lu bëree bëri jamono ji mu mel daal ki la di Bougane Gueye Dany daal ma ngay sant Barthélémy ma ngay sant ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci ndam lu rëy li waaye itam di ko wax ne ko rek ñaara fi nekk mu di dëgg ak fen askan wi nag ña ngay xaar moom nag jamono ji jàpp naa nag wax ñu daan wax dañ ko arrêté wala itam ku waxati ñu denc la ci kaso bi ni ki démb gis nañ nag askanu Sénégal mu mel ni am na sax ci information wax jot nañ ko ci ne rek am na ca diwaanu Dakar ñoo xam ne dañoo daal di jubilé ba fajar jot ngir mbégte ak bànneex boo xam ne am nañ ko ci Ousmane Sonko mi nga xam daal ne am ndam seen kaw ndam lu rëy rëy jamono ji ñu nemmeeku rek ne ñoom ñi daal kon perte gu rëy rëy lañ daal di perte waaye itam bettaange ju rëy lañ daal di am ñenn ci Sénégal yi di wax ne rek daal Ousmane Sonko du morom Ousmane Sonko mooy seen bàyyi ñoom ñi le jamono ji xanaa loolee ñoom sax ña ngi koy doog a nangu ginnaaw bi Ousmane Sonko daal di gagné mbir ma ci lu dul dara ñu leen di wax rek Ousmane Sonko bu soxlaa da ngeen daal di ñàkk loolee Sénégal yi ñoo ko daal di xamle ni ki démb daal nemmeeku nañ daal ambiance boo xam ne gëj nañ koo gis lool ci réew mi lu dul rek élection présidentielle yi passé kon ni ki démb askanu Sénégal ànd nañu ko li nga xam ne moo di mbégte ñu wax ci keneen mu di Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom nag daal nay ànd ak mbégte mu rëy rëy ak bànneex rawatina rek di ko sante askanu Touba ñi nga xam ne rek ñoo fare ca diwaanu Touba voté bi nga xam daal nañu àndandoo voté ko massivement kon daal ma ngay wax ni ab campagne am niilul benn yoon kon ndawi Touba daal moom ma nga leen di gërëm bu baax a baax fépp foo xam ne jàpp ngeen ne ak ngërëmam fa la tàmbalee rek fa la yem rek foofee la tàmbalee moom Serigne Cheikh Thioro ci mobilisation bi nga xam ne askanu Touba daal nañ koy àndandoo rek defal ko li nga xam ne moom la bëgg mu di majorité Pastef te loole daal nañ koy amatal kon ma nga leen di sant ñu jeexalee xabaar bi ak Abdou Karim Xurum Xaq ma ngay wax ne ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal fi nga xam ne foofa lañ teg Ousmane Sonko ci xam-xam àggul foofa kon dafa laaj rek li tax Macky Sall bokk ci li nga xam ne moo di candidat yi daal kon moo lay wan rek niilu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye itam ak ñàkk dooleem kon daal jamono ji moom la mu xam ne rek moo di xam-xam bi nga xam ne jàpp nañ ko ne Ousmane Sonko moom la daal di yor moom Ousmane Sonko yorewu ko noonee kon loolee Abdou Karim Xurum Xaq moo ko daal di xamle moom mi la sax ginnaaw bi mu bëggee nekk député far xaalis bi mu doon laaj faru ca jot moom kon loolee moom la ko daal di xamle foofee ca sunu teraanga jërë ngeen jëf